professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi nga xam ñoo ñuy suivre ñëpp. j'espère que ñëpp a ngi si jàmm. di leen fàttali ni professeur Ousmane Ndiaye la borom Boga Bio tradipraticien nekk fële diwaanu Kër Massar. tey nag dafa am benn vidéo bu ma gisoon temps yii si ginnaaw. Pape Sidi Fall la bi nekk 2STV am benn xale bu mu dalaloon. xale bi am benn machine bu mu yor boo xam ne pour ñu togg la. machine bi dafay produire flamme gaz. mu nekk machine bu am solo. ba pare lim ngay koy utiliser pour alimenter moo gën sax ñuy def vidéo. muy huile bu dee li nga xam ni réparateur Jakarta yi sax ci mbedd yi dañuy am tout benn bidon boo xam ne huile dee moo ci nekk ba fees. muy kii vidange huile de vidange. yi ñuy vider ci oto yi ci garage mécanicien dañ ci am. léegi sañ koy tuur mooy ñuulal fii seen garage. huile boobu lay jël ak benn souffleur rek ba indi ngelaw voilà. léegi loolu nekk loo xamante ni lu am solo la ma bëggoon xam ndax yow jàpp nga ni loolu war na mën a def révolution ci wàllum togg pour mën fee jëlee bu neel gaz yu seer yi am déet voilà. waaw Pape d'accord gis naa vidéo bi ngay wax. gis naa ñeneen ñu koy développé sax def naa du Sénégal. mais loolu économie weesuwul loolu man ci sama jàpp. man sax bi ma ko njëkkee gis comme li nga wax nii loolu laa njëkk a xalaat dama ni lii moom bu continuer léegi gaz jóge fi. man boog su ma ko mënoon a moom laay utiliser. parce que man li ma ci njëkk a jàngat mooy. ñaari jàngat laa ci am. benn bi mooy économie la. parce que waa ji maa ngi dégg mu naan am na bu ma gis boog mu ne 1 litre bi ma nga ci togg 1 mois xaw ma. te litre bi. huile bu dee dañ la koy may daanaka. même bu la ko mayul it boo ko jëndee kon. dina yomb mu togg la 1 mois te ñu def naa gaz yi ñuy chargé. lu mu gàtt gaz bi di nga ko chargé ñaari yoon wala ñetti yoon ci minimum muy benn économie kon c'est économie c'est purement économie man boobu su ma ko mënee am dinaa ko am boobu au moins mais beneen bi mooy c'est moins risqué parce que explosion amu ci amul stockage waaw ak gaz yi nga xam ne mën na exploser parce que yaa ngi gis gaz yi mi ngi exploser di def ay dégâts donc loolu boo ko amee donc sa kër mën nga am risque ni du am explosion gaz te explosion gaz yi gis nga dañu fi def dégâts yi ñu fi def pour le moment foofu laay waxee ni kon c'est plus adéquat maanaam mooy loo xamante ni nit ki bu yoree njaboot loolu moo ëpp sécurité gaz yi donc loo xam ne nag moo ëpp sécurité moo ëpp économie moo gën a sakkanal suñu poche ñun parents yi kon def naa loolu lu baax la mais naa koy xanaa nuñ koy développé ba mu gën a yaatu ñëpp xam ko ñëpp mën ci jot ak nuñ koy développé ba mu bañ jël yenn espace yi ak nuñ ko mën a développé waate encore pour mën ko def cuisinière nga xamante ne dina jël organiser ko ba nga xam ni da ngay am fooy da ngay laal mu tàkk mu jeex waaw kay moderniser defaat ko ak it nga xam ne di nga ci mën a def ko genre cuisinière boo xam ne dina mën a am jël 4 flamme ba juróom-benn yoo xamante ni mën ko taal nga xam ne ba ngay ataayu fii di togg fii loolu moom bu amee nit ñi dañ koy jël mën na nekk techniquement c'est possible man def naa ci ay recherche yu bari mais doo ko defar nag quoi peut-être laaj na ay équipement soudure tuuti parce que dangay laaj ay weñ soudure la ko mais defal ko jafewul parce que déjà rek bëri na ñoo xam ne ci internet bi comme ni vidéo yi ni ngeen koy gis ni muy daw bëri na ci internet bi ñoo xamante ni procédure bi nga koy def rek étape par étape wane nañ ko voilà man ki ma njëkk a gis mu def ci ay vidéo di ko wane wala wu ñu koy defaree mais dafa wane yu bari yu ñu ci defar ba man ay 50 yu ñu ci defar ba da ko doon jaay kooku beneen la nekk su ko beneen la daal beneen duwaa la voilà bi mu ko defaree après mu am benn mu ci tànn expliqué di ne huile vidange waajur sax bi ñu koy présenté ci vidéo dañ koo présenté comme koo xam ne moo créé mbir mi waaw comme booy bi tamit Pape Sidi Fall da ko présenté moom sax moo waxee moo ko créé mais en réalité sax ñoom ñëpp kenn créé wu ko si parce que affaire bi ñoo ngi ko defee nañ ko defee Inde lañ ko defee ay Indien ñoo ko defar quoi après mu tax si àdduna bi ay nit di ko seetaan di ko dupliqué moo tax mënoo ne exactement diw bii moo ko inventé quoi benn doo am ba seetaan loolu yàgg na def na ay 6 mois ci ginnaaw te kooku inventé wu ko booy bi tamit war na def ay 1 mois à peu près wala mu manqué tuuti bi ko Pape Sidi Fall doon émission moom dem nee na moo ko inventé mais inventé wu ko kële dem nee na moo ko inventé ñoom kenn inventé wu ci en réalité voilà ñoo ko inventé Inde huile de vidange xam nga sax ñoom ñu def huile de vidange parce que huile de vidange moo gën a moyen cher muy huile la boo xam dañ cee pare ba war koo sànni kon ko gratuitement nga ko war a collecté ci gaar mécanicien yi ñu may la waane même boo utilisé huile bi ñuy toggee ci kër yi maanaam Zador
huile zéro mun nga ko utiliser dawal dawal gaz ok mën nga utiliser huile arachide bii ñuy defar fii dawal fourneau na gaz nekk huile kese en réalité loolooy dëgg bi na nekk huile de vidange la ak huile tournesol la huile d'arachide la boo am baax huile Aziz Ndiaye la ak bu mu nekk baax na day daw loolooy réalité bi loolu su ko defee nag loolu bu développé avantage bi comme li nga mooy ñu fexe nag ba esthétique bi parce que dama mun nga inventer machine mais design bi tax nit ñi duñ ko ñeme design bi du rafet ba pare ak tamit utilisation bi du pratique su fekkee pratiqueul pour nga utiliser ko da ngay kii dóob bës fii génnee fee affaire dafay jafe du pratique quoi nit ñi tam duñ ci sawar mais bu ñu defaree design bi defal ko mu pratique ba nga xam ni utilisation bi day yomb comprendre ba pare def ko mu mën a nekk comme cuisinière mën na révolutionner lu bari ci wàllum effectivement togg comme ni nga ko waxee loolu man lu ma gëm la voilà mais xam nga Pape mooy li ñuy wax ci économie c'est-à-dire toujours rek l'histoire se répète mooy li nga waxoon ci affaire courant beeg yooyu c'est-à-dire que même ñun médecine moo loolu moo ñu dal boo ne da ngay faj jàngoro nangam ñoom duñ la bëgg indi lay jafe-jafe donc pour wane ne l'histoire se répète mais fi ma lay waxee c'est-à-dire que nit ñi ñun ñooy am suñu fula bopp parce que ñun ñooy consommer bien sûr ñun ñooy xool lan mooy sakkanal suñu poche population yi waaw ñu xool loolu ñu concentré wu ci loolu ñun bu ñu kenn orienté mais dañu orienté suñu bopp dëgg la tey man su ma gisee ni weer bi war naa ci utiliser ñeenti gaz exemple gaz bu ne 3000 muy 12000 te lee su ma ko amee peut-être benn 1000 francs laay utiliser wala benn 2000 francs économiser naa 10 000 francs de plus dëgg la 10 000 francs yooyu lu mu mën na fay sama jàngo doom bu la dara na am na feneen bu xaj c'est-à-dire que ñun ñoo war a am sunu maturité xam lan moo ñu arrangé bu fekkee lu baax la ci ñun baax ci suñuy njaboot parce que bu fekkee togg la rek kon macha allah mën nañ ko utiliser tey bu la wóoree ni gaz yi ñi ngi def dégâts xëy na du yëpp mais dinañ fi ay dégâts yu gaz di def bëri na fi ñun ay responsable lañ ñoo yor suñuy njaboot suñu gisee loo xam ne xëy na ne non seulement moo gën a économie te moo ëpp sécurité mën naa am du def dégâts loolu vraiment xam nga fan laa ko doon contrer mu yomb ba pare mën a def dégâts loolu nga xam ni lii wóoru mais man ni ma ko gisee ni ma ko jàngatee moo ëpp sécurité gaz bi waaw parce que amul affaire bi stock wuñ ko mu mën a exploser wala tàkk ni non tàkk bi fii tàkk fi muy tàkkee sa lay mën a tàkk mënut a daw jëm feneen mënul exploser loolu am na sécurité voilà laa wax loolu te dinañ def sax si suuf vidéo bi incha allah ay liens yoo xam ni ay ñoo xam def nañ ay vidéo wane nuñ koy defaree dinañ ko def ci suuf vidéo yi pour ñi intéressé xëy na koo xam ne xarañ na ci suuf yooyu mën na ko defaral boppam waaw koo mënul tam nga mën ko commandé waaw loolu daal lu baax la lu ñu war a roy la dëgg te lu ñu war a sollicité la kër yëpp am ko professeur kon vraiment nga tàggoo ba semaine prochaine incha allah donc Pape ñu ngi nuyu ñëpp di ziarat ñëpp di jégaluwaat di leen baaluwaat ak rek asalaamaaleykum wa rahmatullah